original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail dibiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloote ngeen mbokk yi ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne ne leen fi actualité la mu nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko ginnaaw bañ jugee fi nga xamante ne mooy kër Alioune Seye 2 ndax mbokk yi ku ne xam nañ tey Gaston Production ñoo woote fële ci arène nationale journée bu neex nee naa grand combat bi war a dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Alioune Seye 2 ak Quench Boy waaye ñu taftal ca ay combat yu neex ndax yaakaar naa ni ku ne xam na ni tey la deuxième journée kalaaf bi ku ne xam ne tey la Njaga Doole war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Jaxaaw Njaay Tine war faa jàkkaarloo ki nga xamante ni mbokk yi mooy Gàmmu Gay waaye ki nga xamante ni mooy ñaari caat yi caatu Yoof ak ki nga xamante ni mooy caatu Yaraax war nañ faa daje ñoom it waaye mbokk yi Duudu Saane war nañ faa jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Garga 2 waaye ci biir combat yooyu ñu toftal ca beneen combat boo xamante ni nee naa leen mbokk yi combat amateur la mu war a dox ci diggante Jacob Baldé ak Albouri sëtu Biram Penda Ñeme bi ak sëtu Fallaye Baldé ñoo war a daja tey fële ci arène nationale mbokk yi ma waral ñu ñëw tey fii ci Pikine parce que yéen leen jëlal départ ki nga xamante ni mooy Jacob Baldé waaye Aliou yaakaar naa ni mbedd mi ku ne gis na ni mel tey foo sànni mbatt mu takk xale yi ku ne génn na waaye maire yaa nga noonu ca cin ya nekk ca togg ya waaye nee naa la tey Pikine ñëpp laa gis tey dafa mel ni Pikine dañoo soxla Pikine tey ñëpp a génn pour dooleel seen doom xoola ma noonu ma nga noonu gaa yëpp a ngi fi gaa yi nga noonu ca ci ña Malick Ndiaye ngi nii kaay ma dab ko 37 fu siyaar naa la. delloo siyaar. ci loo ne. sant yàlla ak yonent bi. tey Jacob ba war a génn de. waaw Jacob moo war a génn suñu rakk moo war a génn waaw. war a jàkkaarloog tey Albouri mu nekk combat boo xamante ni gaa yi neen combat bu métti la ci moom. non nekkul combat bu métti ci moom. méttiwul combat bi li Albouri ñu lu koy daan xam nañ ko ñun. moo loo Jacob lar ñoo ko waajal. comprendre fa yow. ñoo ko waajal ba ñu ne tey la jour ji. comprendre fa yow. dinañ dem andi ndam ci kàttanu yàlla ak yonent bi. waaw mais dina yomb. non combat bi mën na yomb mën na bañ a yomb. mais gars yi saa bu ñu nee xeex gars yi tiital Jacob ne Albouri moo ko gën a joti cër moo ko dàq dóor nangu nga loolu non man nangu ma loolu tiitaloo ko xeex tiitalu ma ko xeex ndax parce que Albouri di xeex ndax bu arbitre ne pirip comme que moo ko sut moo ko ay loxo ma gën a jot kooku da nga koy taf rek boo ko tafee moom pour mu dóor foog mu reculer foog mu arrière mën a dóor doo ko may nag bu tegee benn paa nga teg beneen paa tafu ko waaw mais ñoom ñaar buñ ne runkum daje nga xam ne Jacob ba mën a bëree waaw doomu Pikine bi mais li ko gars yi di jooyal doole nga yaakaar ne Albouri ëpp ko doole non ëpp ko doole ci kanam tuuti di ngeen xam ne ëpp ko doole barki maam Serapal gars yi dañoo jaawale volume ak doole dëgg la de Albouri dina amul doole de mais Albouri mun na maa mën a ko tey day laal suuf si kàttanu yàlla ak yeneen bi day laal suuf di profité nag di sant waa Pikine di sant ñëpp. d'accord di nga sant mais démb dañoo ñëw open press nga xamante ni mooy Ndiaga Thiam ñu gis Pikine ni ñu génnee macha allah ñëw wuy si Ndiaga démb gars yi dañoo sentiraat 200% Pikine bi. non bàyyi di wax 200% man 200% bi laay bàyyi ba laay bëgg yéen. pire pour cent. 100% Pikine bi démb ñoo nekkoon foofu ndax parce que ñooy booy yi man li ma taxawal pour Jacob Baldé la pour ñoon Ndiaga Thiam Prince Pokola
démb ñan nga fa gis ñooñu nga fa gis. waaw mag ñi nag dama leen woo ñu may tànkamlu mais duñ ma tarrel damay woo sama rakk ñu ànd doon benn man lu ma wootewu ma ay dàggasante comme ça wootewu ma ay saaga nday fii man lu ma woote mooy lan fair play laa woote taxawal pour 100% Pikine ànd bokk ndey bokk baay yéenante jàmm loo xamante ne xew na fi suñu ginnaaw nañ ibbi pôle mbalit jël ko ci te fàtte ko te pour 100% bii taxaw Malick Ndiaye taxawal comme rafa ñi jëm ci topp ndax pour 100% bi lan moo ko tax a jóg ànd di interne suñu biir ànd du contact suñu biir comme rafa yow ci boobaa xam-xam yi day gën a yokk yow naar li nga yor ak man li ma yor du benn mais bu ñu yàggoo di jaxasoo di contact dinaa dem ba yow li nga yor ma jël ko motale ko si lu yow it li nga yor yow it li nga yor ma fexe ba jël ko ci yow comprends fa yow motale ko si sama bëre ndax parce que jàmm dafa neex quoi ñun Pikine jàmm lañ woote ay këcëb ñoom nañ téye seen làmmiñ ay kii Fadam 2 ay beneen gaan bi damay fàtte turam ñun Pikine ñun turam laay fàtte fu mu dëkk Géejawaay la dëkk xam fu mu dëkk mais ñun waa Géejawaay li xew Pikine ñu génn ne Pikine yàqu na. Pikine yàquwul Pikine nangam ak nangam Pikine lan moo ko yàq. dara Pikine pour 100% bi taxaw na dañoo ngi waaj pour ngénte ko. combat du man di doonoon sama sogo. ci jouru ko open press Eumeu Sène si lañ koy defee mais mënuñu ko def mais dañuy bàyyi ba open press bu passé bu open press passé ñu taxawal ñu taxaw na sax ñu gën a monter suñu bureau. toog waxtaan fal suñu bureau fal secrétaire yeeg kii pour lii ak lii pour lii loolu ñoo ni desee di ñaanal Jacob Baldé ndam di ñaanal Eumeu Sène yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal booy amut combat ay booy prince na ko mbëri jël. ñoo bokk bis de. waaw ñoo bokk benn bis loolu ala dawme la ci kàttanu yàlla dinañ mobiliser ñun waa Pikine jàppale suñuy doom muy doomu Pikine yi war a bëre yàlla may la ndam ci kàttanu yàlla ak yeneen tibi di ñaanal samay rakk lu ci mel ni presse yàlla na am combat. mais laata la 5 suba lan lañ mën a xaar ci open press bi yaakaar naa ni Pokola Baldé ak Eumeu Sène boole seen open press. loolu dina war a neex. non loolu lu neex lay doon te ñoo ngi koy waaj ñun suba ñun doomu Pikine yëpp dinañ topp seen ginnaaw dooleel leen man Malick Ndiaye loolu laa woote man dama woote ne mbaru Pikine bu am combat ikiri Pikine yëpp nañu manko dooleel la topp sa ginnaaw fee sa démb dara amu fa. comprendre fa yow mais démb la fa xew rafet na ndax parce que gis naa fa Boy Niang gis naa fa Sokh comprendre fa yow Malick Ndiaye mu ngi fa woon comprendre fa booy doomu Zil Baldé mu tuddati Babacar Baldé mu ngi fa woon Valdo mu ngi fa woon kii waay Batista mu ngi fa woon ñu fa nekkoon bëri na loolu mooy Pikine mais loolu nag rafet na loolu noonu ñu woote yàgg nañ ko woote Pikine ndax yàgg nga ñëw open press ñëw fekk gaa yëpp ñëw mais tamit bu gaa yëpp ñëwee dañuy open press mu tas ñu dem ku nekk dem di entraîné sa ruq nangam ak nangam non man loolu laa bëgg mu jeex. loolu laa bëgg mu jeex ndax parce que man loolu laa bëgg ñuy ànd ñun ñëpp di contact suñu biir ñun ñu ànd bu fekkee dëgg la muy Boy Niang Ama Baldé muy Jacob Baldé muy Prince muy Pokola comme ren fa yow muy Prince muy ñëpp Ziza jara de ñëpp ñuy jaxasoo di contact suñu biir te yaakaar naa ni ñoom dinañ ma ci wuy ci ndax parce que man jàmm laa wootewu ma ay dama woote nañ bokk ndey bokk bàyyi di ànd entraînement suñu biir di ànd contact suñu biir mais loolu nag ku ko bañ naa fekk nga yaa yàq. macha allah kontaan nañ Malick. ku ko bañ rek naa fekk nga yaa yàq Pikine man Malick Ndiaye pare naa pour dal sa kaw. lu rafet lañ woote. ayca ma nga noonu Aliou dégg nga kaddu yi nga xamante ni Malick Ndiaye wax na ko waaye xoolal xale yaa nga noonu rafet lu naan kaddu yi waa ma nga noonu maire yaa nga noonu ci togg xoolal kii mu ngi noqos Aliou xam nga noqos. non booy may ñu noqos bi yaakaar naa lii mooy safal ceeb bi kii nga gis muy dëbb kër Fallaye la dëkk. naa luy noqos naar. noqos mooy lii ñuy dëbb nii soble beeg jimbo beeg poobar beeg yëpp la gars yi di jaxase def ko ci biir gënn gi buñ ko noqosee après avant ñuy sóor. waaw moom la ñuy def ci ñeex bi mu mën a saf bu ñu sóoree ceeb bi nga mën a am li nga bëgg waaye. naa ne ko yàgg a toog. seen naa man may togg a kolok seen naa fi léegi Pathé Baldé mu dugg ci biir kër gi kaay.